بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Seexul Xadim yéen mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen man di nekk di bëgg lool ci yéen ñu war a ànd ak yéen nag ci seen émission njàngale mag ñi. émission bi nag mooy émission bi nga xam ne ci la ñuy jàngalee téere yi nga xam ne moom la mag ñu baax ñi def lu mel ne xasida yi Serigne Touba bind yenn saa yi fi la ñuy ñëw indi ko jéem koo firi ci sunu déggin ci maxnaam kaw mi wala yeneen xeeti téere yi lu mel ne ay irwa u nadim minanul baaxil xadim ak téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi ak lu mel ne tombi Sëriñ Malick Bassine wala téere Sëriñ Souhaïbou ak bépp téere boo xam ne gis nañ ne amal na njëriñ jullit yi bu ñu ko ak jot mayee ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala fas nañoo ñëw ngir jéem faa gaaral téere boobu. léegi nag émission tay bi ñoo ngi ko commencé niñ leen ko diggee woon ci bande annonce bi mooy ñoo ngi ko commencé ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbàkke bi nga xam ne téere bu bare ay njëriñ la. damay wax ne téere bi jullit boo xam ne jëngoo dara ci sa diini boo jàngoon téere bi tayam ci mën nga koo doyloo képp ko bëgg xam say farata booy doyloo téere bi ndax suñu son bi indi na ci loo xam ne sax nekkul ci téere yi ci des maanaam ci téere bi képp la nekk ci ay njariñ ak ay ngëneel ak i digle ak i tere. kon téere boobu nag la ñu war a commencé di ñaan yàlla mu may ñu ci tawféex te jariñ ci bépp jullit ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. téere bi nag moo tax mu ne haatha kitaabu qurratil hayni fii tamyiz ba'di faraa'idil hayni mooy noonu la tuddee téere bi wala nga ne aw kitaabu tashilil manafi fi tawdihi ba'di sunani nabi shafi. kon loolu lu mat la mu daal cee teg ne kenn ci mbokki jullit yi moo ko dajale fii leeral ko ci waxe wolof ngir bëgg jullit bu ne man cee jariñu ngir yàlla lu mu ci indi lu wér la te fu wóor la ko jële yàlla na ko yàlla nangu te may nu mujj gu rafet amin waqad tamma taswidu wa tabyidu zuhra solasaa'i min saanil jumaadal yayni sanata maanaam 1405 maanaam 1405 dafa mel ne loolu la bind. téere bi nag mi ngi commencé ci bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mu ne gannaaw bi nu sante yàlla ci na mu gën a ware julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mu kallaf mu ne war na leen a ràññee nu tàmbalee ko ci weetal yàlla xamle ne yàlla am na te moom rek moo di buur ak xamle ci ay xaqam loo xam ne mu kallaf mu ne war na koo xam nu gëm loolu boole ca gëm bis penc ba ak malaayka yi ak téere yi yàlla wàcce ci yonente yi ak dogal bi ak gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak mboolem yonente yi ak xamle yi nga xam ne mu kallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee lu mel ne julli ak laab ak aj ak azaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñëpp bu ko ñëpp bàyyee bakkaar ba matale ñëpp niki sangu ku faatu ak jullee ko ak suul ko ak lu ni demee ak yenn sunna yu ñu feddali niki witar ak jullik xiid yi ak xeeti naafile yu bari yu ñu sopp lu mel ne denc soxna ak yi ci aju demee ne fase ak xedda ak yeneen ak ni ñuy fase ab sëy ak lu ñuy defal ku hëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak kuy wàcc maanaam ak ni ñuy tudde ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaan gune ak li ñu koy defal ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg ak ku wéra di ni muy fajoo ak xaraf ak rendi ak tabaski ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leblante ak yi ñu bañ ku ca ëpplante ak li war diggante nit ak mbokkum jullitam mu dëkkal ak li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a defee ak nuyoo ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari lu mel ni ñaani yenn bis yi ci at mi ak yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi lu demee ne liy tax a dee yàlla ak ngëm akuk safaanam ak liy sabab
am koom akub safaanam ak liy sabab gudd fan ak wér-gi-yaram ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo fatt ci yenn mbir yi ak leeral ni ñu soppe ku koy jàng alxuraan ak tudd yàlla ak sàkk sarax ak yenn nafile yi ayu bis gi ak weeru koor ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ak xamle waruk tuub ak melow tuub ak xamle jeexuk àdduna ak tegtale yu bari yoo xam ne lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj lii moom la ñu jubloo dajale fii ci ak gàttal ñu lale ko weex-weex yi lu ñu ci andi nag bu dee lu amag wuute it dañoo seet lañu ca gën a dëral rek ñu andi ko li ñu ci indi lépp nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu ci defe ko ni ñu ko waxe te mu nangul nu ko te may nu mujj rafet amin allahumma sabbitna ala dinika al islam واحفظه علينا في حياتنا وعند مماتنا وبعد وفاتنا وأعطنا أصدق الإرادة وأحسن التوكل ولباس التقوى وطول عمر في حسن عمل وسعة رزق وصحة بدن وحسن الخاتمة وسعادة الدارين مع كفاية هميهما ودخول الجنة بخير حساب آمين يا رب العالمين متكن اعلم أيها المطالح أني رأيت أنه لا يكتب إنسان كتابا في يومه إلا قال في غده لو غير هذا لكان أحسن ولو زيد هذا لكان يستحسن ولو قدم هذا لكان أفضل ولو ترك هذا لكان أجمل وهذا من أعظم الهبر وهو دليل على استيلاء النقص على جملة البشر kon loolu mooy muqaddima bi nga xam ne moom la Serigne Souhaïbou njëkk a jiital ci téereem bi ngir maanaam commencé ko téere bi mu daal di wax ne bismillahi rahmani rahim laa ilaha illallahu yàlla sunu borom moom rek moo di buur nguuram gi diggaalewu ko kenn lu ko neex mu am lu ko neexul du am kenn du ko dimbali ci dara lu am moo ko amal lu ñàkk moo ko ñàkkal du diisoo kenn du tàggu kenn coobareem rek lay jëfe ci lu ne ak kàttanuk boppam ak xam-xamu boppam ak sañ-sañu boppam aajowul jëm ci kenn te ku ne aajowu nga jëm ci moom mi ngi dund gu tàmbaleewul fenn yemul fenn dana dégg dana gis dana wax waaye yooyu yëpp nag niróowu ko mindeef dara am niróowu rek dara lay mindeef lépp lu nit mën a xalam ci am xelam wala mu melal ko ci am xelam maanaam wala ci aw làmmiñam dara yi sunu borom niróowul ak loola jurul kenn juru ko ku nekk ab jaamam nga lu waay baax as njaamam rek nga xam na lu ne umpalewul dara teewan lu ne wuutewul dara lu waay wéet mi ngi fi yow te loo def gis na ko xam na ko bind na ko te du ko fàtte te dana la ko fayit loo waxit noonu lu nit bari ak seeni coow kenn ku nekk xam na li nekk ci sam xel te kenn ku ne danga mas a wéet ak moom ba defee ne yow rek la bind moo nu amal ba nu amagul moo nuy dundal bi nu amee te dinu wërsëgal moo nuy rey moo nuy dekkal ci lu dul sikk mu ne gannaaw ba munu dekkee léegi itam danañu dajale fi bis fi benn barab dinu woo kenn ku ne mu seet la nga daa def bu dee lu baax mu faye la ko àjjana nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk bu dee lu bon mu faye ko sawara mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk te kenn du ko mën a faj kenn ku nekk sa bopp ngay tal kon loolu mooy li nga xam ne moom lu wax ci yàlla sun borom subhanahu wa taala kon loolu mooy muxaddimam bi nga xam ne moom la jiital moom Serigne Souhaïbou Mbacké kon loolu mooy liñ commencé téere bi ñoo ngi ñaan suñu borom def ci barke wassalaamu aleykum wa rahmatullah badatu bismillahi wa rahmani wa bi raymi maliki lasmani fata man sumatul fataw li mustafa sumatul niftaw